bon asalaamaaleykum ñu ngi leen di ziar di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay donc maa ngi tudd Adama Keita nekk membre CODIMEF dëkk fii Médina Fass Mbao. alors très bien ñi gis ki nga xamante ne moo di le ministre Cheikh Tidiane Dièye waroon na ñëw fii nii xool situation bassin bi nga xamante ne moo nekk fii ci Fass Mbao comme ni nga ko defee fee si Médina Fass mais au lieu mu def loolu mu daal di dem yoonam au lieu mu jaar fii defu ko ban gis-gis ngeen am ci loolu. bon gis-gis bi ñu ci am mooy amuñu satisfaction ci loolu. parce que mënuñu depuis des années ñuy dund insécurité bu toll nii bassin bii nii amul mur de clôture amul éclairage public amul dara donc ñu démb ñu jot information que ni ministre bi dafay war a ñëw visiter bassin yi nga xamante ne moom moo nekk ci commune bi mais particulièrement bassin bi nga xamante ne moom moo nekk Médina Fass Mbao donc ñu ñëw ba ci suba gi bàyyi suñuy liggéey demuñu dikkuñu di xaar le ministre pour que mu ñëw ñu exposer ko problème yi nga xamante ne bassin bi moom la am ñu dem ba à la dernière minute ñu ne ñu ministre bi du ñëwul donc loolu ñu koy ñaawlu torop boo xoolee ci xar kanamu nit ñi nga xamante ne vraiment amuñu loo xamante ne lu leen neex par rapport ak ministre bi ñàkk ñëwum fii nii te liñ ci mënul concevoir mooy que ni mënoo dem ci bassin boo xamante ne ci gis-gis ak ci gis-gis moom moo gën a nekk en sécurité ak bassin bii nii donc bassin bi mu visité boobu bassin boo xamante ne parfaitement jeex na donc bassin boobu da am na mur de clôture am na grille de protection mais fii nii amul dara donc danger yëpp exposé wu ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy population mais particulièrement ci xale yi fii ku ko xool xam ne ni sécurité bi fi insécurité bi fi am nii dafa doy waar guddi boo fi dëggul yow mën nga dox ba dugg ci biir bassin bi donc ñuy ñaawlu loolu bu baax a baax et di ko ñaan mu corriger loolu dans de meilleurs délais mu ñëw fii nii jéem a xool situation bi parce que man dama jàpp ni dafa xamul en réalité lan moo nekk ci bassin bii nii mais bassin bi ku ñëw ba tiim ko gis profondeur bi ci am insécurité bii nga xamante ne moom moo am ci bassin bi jàpp naa ni sa tache noire wala tey sa principale visite tey fii nga koy def ci bassin wu Médina Fass Mbao bii nii. alors très bien mais est-ce que yaakaarul ne aussi ministre bi peut-être envisager na jàpp beneen bés pour ñëw xool si ou bien loolu amoo leen écho ci loolu aussi. non ñun amuñu écho ci loolu benn écho bi ñu am mooy que ni démb jot nañu appel responsable APIX yi ñu ne ñu le ministre Cheikh Tidiane Dièye dina ñëw fii nii ci commune d'arrondissement bu Diamaguène Sicap Mbao donc ñu toog fii nii di ko xaar gisuñu ko toog ba benn heure bi ñu ñuy doog a xamal ne ministre bi dafa jóge bassin wu Sam-Sam bi la visiter après aw noonu mu dem ñibbi en tout cas ñuy ñaawlu loolu bu baax a baax su fekkee ne xëy na dafa jàpp leneen ñun yëguñu ko mais li nga xamante ne yëg nañ ko ci information que ni dafay waroon ñëw ñu toog di ko xaar pour exposer ko problème bi te gisuñu ko. très bien alors ci jëm ci mbirum indemnisation yi nga xamante ne vraiment ba léegi nii jotoogo leen ci lan ngay wax ci par rapport ak indemnisation yi ak taxawaayu APIX aussi. bon ci côté même ci indemnisation yi tey boo xoolee ba ministre bi ñëwul tey population bi dañu taxawoon mer ne ñoom tey dañuy yëngal mais ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo taxaw fii nii devant la scène ñun ñoo leen wax nañ ñu les voies et moyens nan la ñuy war a mën a apaiser la situation bu dee côté indemnisation yi am ñu bari ñi nga xamante ne ñoo fi dëkk indemniser wuñ leen te man dama jàpp ni bu fekkee da ngay jël terrain wu nit ngay jël moominu nit yi déjà di nga ko waxtaan ak moom aviser ko mais dañu jékki-jékki gis ni ñuy gas di xotti di dem profondeur bi ak yaatuwaay gis ngeen bassin bi ni mu toll nii aviser wuñ kenn pire aussi tamit amul kenn koo xamante ne indemniser na wala ñu ci bari kenn indemniser wuñ leen ñu nekk di tontolaan ci ay location te ñëpp xam nañ ni cherté vie bii nii dafa metti koo xamante ne da nga nekk sa kër rek dëkk bi dund bi dafa jafe ci yow waxatuma la koo xamante ne da nga ci bëgg a boole ay location amul kenn koo xamante ne ñu ci bari indemniser wuñ te ñu ngi nii si jotaay bi nekk fii nii wax dëgg yàlla sonn nañ torop ñuy bëgg à ce que ministre bi mu revenir at xool jéem a soulager ñi nga xamante ne ñii ni dañoo bokk ci Sénégal ñii dañoo dëkk fii si Médina Fass Mbao te amuñu benn doole amuñu benn issue lurul ministre de tutelle bi nga xamante ne tey moom moo leen waroon ñëw soulager leen wax boo xamante ne ñoom dinañ ko dégg malheureusement defu ko. alors nga yaakaar ne jege autorités yi gën a jege mooy maire lu ci mel ni maire ak wala député bi nga xamante ne moo leen gën a jege est-ce que loolu communication bi du gën a jàll. bon ñoom jege nañ leen parce que tamit juguñu jug nii rek ba mbir bi amee ne kétti suñu kanam dañoo def ay correspondance tey ñun alerté nañ képp koo xamante ne autorité compétente nga ci biir ci localité bi que ça soit le maire
le préfet le sous-préfet ñëpp amul kenn koo xamante ne le commandant amul kenn koo xamante ne yëgoo jafe-jafe bii nga xamante ne ñu ngi koy dund au niveau de Médina Fass Mbao pas moins d'une semaine ñoom ñëw nañ fi fii le maire mu ànd ak le préfet ñu ñëw fii ni donc ñoom xam nañ bu baax situation bi nga xamante ne ñun population Médina Fass Mbao ñu ngi koy dund peut-être nag dañu naan xëy na te gëmm la wala depuis si tànk la bon on ne sait pas mais en tout cas daal situation bi c'est déplorable en tout cas ñu ngi leen di wax ñu revenir si lii nga xamante ne ci la ñu nekk jéem a ñëw soulager la population parce que vraiment soxla nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Très bien léegi nag mu mel ni dañuy gisee image yi dañuy rey jaan fii nii et tout. vaquer leur occupation donc bu ñu dawsee fii nii ci bassin bi ñoom da ngay jékki-jékki sax nga wër benn xale ba guddi ñaari fan ñetti fan nga xëy gis ko mu tëmb donc yooyu ay situation la yoo xamante ne mën nañ ko fi dund beneen bi mooy fii dafa lëndëm yow mi fi dëkk yow di nga xam ne ni fii am na bassin mais ki fi dëkkul mën na dox ba dugg ci biir bassin bi parce que amul dara l'aspect sécurité l'aspect sanitaire boo xoolee fii nii ay déchets la gars yi dañuy dem di sotti seeni mbalit donc yooyu yëpp rek dafa nekk des facteurs yoo xamante ne dafa regroupé wu fii ci bassin bi te ñu war ko war a mën a ñëw ñu xool ko. Très bien par rapport ak loolu déchets yi ñu fi sànni yooyu noonu ban message de sensibilisation ngay jox ñi nga xamante ne ñoo fi dëkk fii nii. bon message bi ñu leen di jox mooy que ni peut-être ñoom sonn nañ gis nga nit bu demee ba nekk dos au mur amul loo koy wax loo xamante ne peut-être lu mu mën a dégg la mais li ñu leen di waxaa rek mooy que ni ñu jéem a fexe parce que lii moom métti na ba pare amul leneen loo ci teg lu dul métti mais ñoom ñu jéem a fexe bu ñu amee ay yenn yoo xamante ne déchet plastique wala lu mu mënti doon ñu xaar oto mbalit yi bu jàllee ñoom ñu këpp ko fi le temps que ñu jéem a aussi tamit ñun ñu def suñu mieux ba nga xamante ne bassin bii nii dinañ ko mën a defar mur de protection mais tant que defuñu ci mur de protection nit ñi moom aussi tamit buñ ko gisee mu gën leen jege tamit dañ ciy dem këpp ji. Très bien allez. bon liñ ciy lancé mooy liñ doon wax démb ak barki démb parce que def nañ ci shooting def nañ point de presse def nañ communiqué de presse amul lu ñu deful ñoom xam nañ bu baax message bi lenn la xam nga mooy lan mooy nañu ñëw ñu en premier lieu te fii mot d'ordre bi xam nga lan la ñu indemniser ñi nga xamante ne ñoom la ñu jël seen kër yi ñu fay leen nit balaa nga naan naam day fekk nga nekk fa balaa ngay réclamer say droit day fekk nga accomplir say devoir bi xam nga mooy lan ñu fay borom kër yi bu ñu leen fayee ñu ñëw jéem a def mur de protection yi def éclairage def leneen ak leneen boobu da leen di légitime pour ñu def ko mais yow munoo yow fayoo ñi nga xamante ne seeni kër ñoo fi nekk ba pare nga bëgg fi ñëw di def mur loolu duñ ko accepter. duñ ko accepter et on est catégorique là-dessus nañu ñëw ñu jéem a xool ñi nga xamante ne ce sont les impactés ñu wax ak ñoom fay leen ñi nga xamante ne moom mooy seen xaalis ñoom ñu jéem a ut tamit cadre de vie bu spécial buñ ko deful dañuy sonn rek xëy na ñun ñooy deewaat ci ndox bii rek ñoo ciy dee wala suñu doobi dee fa mais en tout cas li jiitu mooy nañu indemniser mooy ñi nga xamante ne moom mooy les impactés. bon fii moom ça a été toujours le cas nii dañuy ñëw peut-être autorité compétente bi que ça soit la mairie wala ñeneen mais dañu see fekk ñun en tant que habitant de ce quartier ñun ku ñëw ñu ngi ci ku ñëwul ñu ngi ci. pas moins de 2 semaines ñu ngi doon commencer des travaux yoo xamante ne c'est par le biais de Codimef ñuy def ay li nga xamante ne mooy yenn koñ yi nga xamante ne dafa am ay point chute ñu dem yóbbu fa ay suuf ñu drainer ko pour mu am benn hauteur boo xamante ne ndox yi duñ fa mën a taxaw loolu ñu ngi ci même pas dimanche bi passé def nañ curage ñu curer li nga xamante ne moom mooy nu mu tuddati canal yi nii ñu defar ko ba nga xamante ne nit ñi dinañ fa mën a sotti ndox wala eau pluviale bu ñëwee mën fa jàll donc c'est un travail boo xamante ne ñun acteur de développement en tant que membre Codimef ñun ñu ngi koy mëne xaaruñu ci kenn kuñ ci fekk alhamdulilah kuñ ci bàyyi tamit bàyyi nga ñu ci loo xamante ne ñu dund ci rek ba situation bi yàlla di ko dindi mais en tout cas daal ñun couragé wuñ les mais ñu ngi ci guddi bëccëg suba ak ngoon. Maintenant seen plan B au cas où état bi réagir. bon ñu def étape supérieure rek parce que ñun moom violence moom cautionné wuñ ko fu mu mënti jóge te nekkuñu si fii ñu fi nekk da ngeen di gis ni y a que des gens yoo xamante ne qui sont responsables des chefs de famille des chefs d'entreprise ñoom ñoo fi nekk donc ñun cautionné wuñ benn yoon violence te duñ ci def kenn duñu si dégg bu ñu kiwul tamit on va essayer d'écrire le ministre dinañ ko bind aussi tamit benn correspondant pour xamal ko li nga xamante ne moom la ñuy dund nii
bu ñu kiwul ñu on essaye ñu jéem a dem sur le premier ministre muy Ousmane Sonko ñu bind ko wala ñu dem sur le président de la République mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye parce que lii nii dafa métti nous sommes des habitants fii lañ dëkk Sénégal am war a mën a bokk ci ñi nga xamante ne dañoo war a am cadre de vie bu baax ñun nag duñu nangu mukk ñu ñuy léger wala ñu mukk ñu ñuy teg ci des situations yoo xamante ne yu précaire la te ku gis li xam ne ñu ngi dund ci ay situations yu précaire merci. Est-ce que mais bien sûr parce que tey lii nii tey nii suuf see gis nga suuf see ngeen di gis ne tey taw bi bu bëree tey kër yi nga xamante ne tey dañ waroon soulager tey ndox bi di ñëw déjà en premier lieu du ñëw kër yi dañuy inondé bu dëkk bi inondé tey fii nii mën nañu xaar mu dem ba fees mu refoulé dugg ci biir kër yi maanaam fii loo natt rek ci danger maanaam yow da ngay wax rek mais am na leneen loo xamante ne du ko gën a jéggi dayo la avant que nag que ça soit trop tard dañu bëgg ñoom ñu ñëw fii jéem soulager la population de Médina Fass Mbao te xam nañ ne vraiment benn population la boo xamante ne bu seen la une population responsable boo xamante ne dañu œuvrer pour le développement du Sénégal yàgg cee dox yàgg cee dem kenn mësu leen dégg dara ci loo xamante ne lu ñaaw la kon donc nous méritons autrement que lii nii ñu nekk nii di dund waaw di ci woon nag le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu jéem a déployer les moyens qu'il faut ñu jéem a soulager la population de Médina Fass Mbao merci ok merci